asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme jamono yi moom kenn ku nekk da ngay indi li nga man de li ma man nii moom wax la ak tegtal ci diggante Iran ak Israël. jot moom amul waaye man sama jot islam sama ñàkk jot islam du ko xam moom ndax waxdatul muslimin wixda gi damaa ñor te moom lañu alquran sant wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu moo tax man innamal mu'minuna ikhwatun kenn ku nekk yéen maa ngi jokku mbokku islam gi donte wute naag moom man loolu mooy li ma yàlla jàngal yonent bi jàngal ma ko fi ma sunu borom feeñal itam ci njaboot sëriñ bi ñuy topp muy Cheikhul Khadim te topp ga di lu yàlla digle wattabi' sabila man anaba ilayya loolu la ñu digal waaye gëm naa ni itam mboolem jullit yëpp moom lañ leen digal xanaa nga def ko wala nga bàyyi te li kulli maqaamin maqaal wax ju ne am na foo xam si buñ fa tolloo loolu lañ war a wax jamono yii li jullit ñi war a wax ñoom dañoo war a ñëw ci wexda bi ba mbooleem ñi leen infiltré rek ñi leen sapp tiim leen te bëgg leen a far sori ñu doog a waxtaane seen masala yi xilaafiya waaye bu dul moom bu dee fii ñu loolu amul moom njëkk a dàq noonu ban sori rek la ñu dool nii nag foofu lañ toll bu fi kenn ñëw di ma wax ay bi waa Iran wala ay siit wala siyan wala ay rawafid bu ma kenn waxagul loolu man ndax xam naa ne ñoo ñëpp ñoom ñoo gën ab yahud wala ab nasaraan ndax salawaatullahi wa salaamu alayhi li ko sunu borom waxoon rek moom la waxaale jullit ñi walan tarda ankal yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatuhum waaye nag qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da allazi jaa'aka min al-ilmi ma laka min allahi min walin wala nasir bu dee sunu xel dara lu ko échappé rek dugg na ci ni yahud yi kii lañu waaye di ci teg waaye naan yahud yi kàccoor lañu waaye ak lii ñu def ci ay tooñaange ak itam niñ nekkee menace ñoom yahud yi ndax gis nga li suñu borom wax ne walam tarda ankal yahud wala nasara ñoom seen yitte yëpp mooy far l'islam ci kaw suuf liñ ko mënee lépp def nañ ko fexe nañ tamit ba benn dëkkub islam benn pays islamique bu am kàttan amul ku dul Iran te sax ñu ngi naatable ñoom ñun jàngal ñëpp wala ñuy jàngee ci ñoom nañ leen Iran amul nucléaire amagul dafa nekk ci projet bi ndekete ñoom xamuñu Iran fan yi daal la seen loxo dem gémmiñ ñu ni nii mooy bi Iran utilisé jaww ji yabal fa loo xam ni nee nañ lu mat fukki réew ak ñaar yoo xam si Amérique am na fa base ñoo ko séq ñoo ko wër di dox digganteem ak Israël mu déclenché fa loo xam ni jaar na ci jaww ji ay yoonam ba àgg ba dal biir Israël ba peuple bi nga xam ne ñoo ne woon nahnu abnaullahi wa ahibba'uhu ñooña jamono yi nit ñaa ngi dox ci kaw suuf waaye ñoom ci biir suuf lañ nekk ci biir ay tunnel ay bunker lañ dugg ban fa duggee ba yàgg sax seen rëy ak seen xol yi bon nee nañ ñun doomi yàlla yi duñ dugg ci ay bunker nit ñi nekk ci kaw suuf di dox ñun di war seeni oto ñun ñi nekk ci biir ay bunker ñoo lànk dañuy génn ñun leen bu ngeen di génn dee ñu ne bu yeboo ñu dee waaye dañuy génn ña ngay xëtt ñoom yahud yooyu ak seen sikki mi gudd ni dañuy génn ba mujj soldat di leen mbéj noppi leen te toog suuf dugg leen fi dool ni suuf lañ yeyoo loolu de ba mu amee am na ñu bëri ñu jàppoon ni dañ dugg ci guerre bi waaye ñoom tam dañ ñu ginnaaw arme conventionnelle ak non conventionnelle arme yoo xam ni maye nañ ko defar te defar gi itam norme yi nga xam si mooy norme yi nga xam si moom lañ ko war a enregistré waaw ginnaaw wàllu statistique dañ koy def ci lépp wàllu marchandise wàllum ndox am na nuñ koy natte am na nuy natte wàllu suuf ci am na nu ñuy natte distance ci ay kilométrage am na nu ñuy natte vitesse lumière yëpp am na ñu koy natte bombe yooyu itam noonu la ñuy am lu ñu di peser ba xam bombe bi li muy man loola nag moom xam nañ ko ci réew yu bari ba mu des Iran ndax comme dañ ko embargo woon kenn demu fa ñu jàpp ni amul xam-xam bu mu war a utiliser jaww ji moom taal ci benn puutaru buur taal ci benn bombe dañoo desee xam alquran lépp ngi ci alquran bi li sëñ bu doon wax naan habliyal kasfa mustaqiman muniban fil kitaabil mubini aslul fununi aslul fununul ulumi mooy alquran ndax sunu borom
moo njëkk a def explosion ci kaw suuf te boobu ab dëkk la doon détruire mooy Iram. alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi aad irama zaatil imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilaad. te loolu archéologue yi nga xam si dañuy xool wàllu suuf dëkk boobu fa mu nekkoon bi ñu demee xool ko di xool li ko explosé nu mu jugee ndijoor wala càmmoñ kaw wala suuf ak dafa ruur wala dafa samp wala nan la def gis nañu li ko explosé ci diggante Égypte ak Irak fa la bàyyi ko benn genre boule la boo xam ni bam fa bàyyi ko bi mu dikkee dafa écrasé dëkk bi sunu borom di ko nettali te sunu borom nee na allati lam yuxlaq misluha fil bilaad amul benn dëkk bu mas a mel noonu sunu borom nee na binduma dëkk bu mel noonu. Harlem melu ko, Miami melu ko, Tokyo melu ko, Pékin seen kii bi sax nu mu tudd xaw ma Tokyo mooy bu Japon maanaam benn melu ko, Paris melu ko, fenn melu ko sunu borom duma leen. bi ci des mooy ñaan bu leen ko fàtte te ñaanal Irak ñaan xam nga jaamu yàlla la yow mi yëkkati sax yow mi war a julli tey tisbaar dawal ñeenti rakkaa yoo xam ni bi nga ci noppee da ngaa def ñaar sëlmal defaat ñaar sëlmal ñaan sunu borom ni ko maa ngi ñaan nga duma yahud yi te may julli ñi ndam ndax xam nga ne loolu jaamu yàlla la goo xam ne buñ la ko bindalee say saxifaatul amal moom dong mën laa texeel. est ce que xam nga ni ni may waxee yow nii nga jël in yansurkumullahu fala ghaliba lakum nga werdo ko ñaanal ci Iran ndax yooyu xam nga ne yow jullit bi aw yiw la ci yow fi mu ne waxuma dara waaye sa xol jéng rek ci far ndax xam nga ne loolu yiw la ci yow ndax xam nga nag yéene leen danger benn yoon moom day laal ci sa ngëm dara kon maa ngi sàkku kenn ku ci nekk daal boo jiiteetee sa njaboot moo xam timis la moo xam tisbaar la moo xam takkusaan la wala muy suba ba ci jàkka yi nañuy ñaan sunu borom benn état islamique boobu fi des nga xam ne siggi na l'islam ndax dañoo jàppoon ne ñun ay cuune lañu yoo xam ne islam puso sax mënuñu koo defar loolu la nit ñi doon wax Israël la dootu ko wax moom Amérique waxatu ko France waxu ko xam nañ ni ndeke Iran kenn raxu leen téere bi yàlla boobu wa sunnat rasulihi ci lañ sukkandiku te ndekete àddina rawu leen ndax bu ñuy wax islaahu daarayni ak nuuru daarayni ak matlabul fawzayni wala yooyu islam rek ko mën a am mooy àddina ju jag ak alaxira ju jag kon képp kuy ab jullit ba ci sunu wéyjur yi nañ leen tegal vidéo bi na ko kenn ku nekk tegal sa wéyjur ni ko day sàkk ku ñaanal Iran tegal ko xale yi ndaw yi nga xam ne amagun bàkkaar ni leen nañu ñaanal Iran mu duma Israël ba Palestine bu dul dara sax ngir Palestine am jàmm bi ci des tam Quds googu nga xam ne dañ ko waroon di aji màkk comme ni ñuy ajee ji màkk nii lañ waroon di dem Quds baytul muqaddas nga xam ne tey ji ñun niñ ko bëggee mën a gugoo noonu ndax dafa nekk ci loxo yi noonu yooyu ñu fexe mu jige fa noonu yooyu du man maa leen tuddee ay noonu sunu borom moo wax moom mi bind nee na ñoom suñuy noonu lañ ñoonu gën a bañ la tajidanna asada naasi adawatan lillazina amanul yahud walazina asraku kon masala xilaaf yi bu ko fi kii indi wala naan ma ay rawaafid wala yooyu ki ngay wax loolu yow damay jàpp ne yow xamoo jamono bi fi ñu toll dañuy wax ne afdalul ilmi xilmul xaali rawat na nag yow murid bi moom Sëñ Tuubaa doon wax ni donte maanaa bi mën naa firi lu bari fa saadiqul muridu man yanqalibu fi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamu waxtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaka wax ji tey la te li daal sama xel dégg naa am na ci benn boobu boo xam si sijil la tudd te abrahatu al asram ba mu jugee ci kanisam boobu siddoom royaume boobu di siddoom ngir taju ci kaaba gi day ñaan moo doxoon digganteem ak waa Xuraysin keroog ba Abdul Mutalib ñëwee dañ leen kéem a gis ak armem munuñu koo dékku nañ dem ñaan bi ñëwee taxaw ci kaaba gi ñaan li ñuy ñaan ba am melax muy wane ni sunu borom nangu na ko jot ñëw dañoo dem génn dëkk ba ñoom toog ci xeer yi di seetaan waaye fa arsala alayhim tayran ababil ay bulbul picc yu ndaw la sunu borom yebal ñii neen ci géej gi lañ génne ñii ne ci kaw asamaan si waaye keroog ñay mooy li gën a rëy picc di lu gën a tuuti picc yu duma ñay yi ak soldat seen àndaloon sànni leen ay xeetu explosion yoo xam ne destruction massive la day siddi nit ki soldat bi da koy siddi ba mu des ay yax mu jàll ci ñay wi siddi ñay wi ba noppi moom doom boobu di sijjil googu xijaaratan min sijjil ne mengi ci biir suuf neñ sax tàngaay wi ci Makka looloo ko waral kon nañ gëm suñu bopp ñun jullit ñi mën nañu dara de te alxuraan ngi suñu wet ñi si des ñëpp amuñu alxuraan waaye loolu kañ lañ koy man al ittihaadu quwwa mooy ñu bennoo te bàyyi ay dem leen teg fekk leen teg yooyu nañ ñaan Israël ndong li laal suuf maa ngi ñaan barkeb Seexul Xadim rénguk cookeelam bi fu waaye toolu yàlla na ko dégg yàlla na cookeel bi ni rëng